legi yow da nga bëgg lebu ya ko wala lebu lebu correct na neex rek kon ma xaro may la waji nga xamantene da dem ci señ bi señ bi ne ko para bu mësa ki dal xam nga limay wax waaw para bu mësa ki dal waaw mara mu mësa dugg fofu du taaya waji julli ba paré xalaat la ko señ bi waxon mu wara taaya jël ben baram bi ne ni xalaat ni mësna dugg fofu bankat ko jëlat benen bi ne ni xalaataat ni mësna dugg fofu bankat ko jël bi bankat ko jël bi banan ko jël bi xamne yépp mësnañ dugg waji ni la commencé di taaya